yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërëjëf sëriñ Babacar Diop yaakaar naa loolu leer na mbokk yi di leen fàttali numéro téléphone yi ñoo ngi noonu rek affiche ci baaru écran bi 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89 di leen fàttali rek mu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru ci rond point case bi boo ñëwee ba ci amoo 2 en face kër chef de quartier bi sëriñ Babacar fi mu ne jëm rek directement muy tuddoon nga ko léegi muy impuissance maanaam wàllu góor gu mënul boppam néew kattan mu nekk loo xam ne dafa bëri façon bëggoon naa tuuti ñu ñëw lan moo koy faral di jox askan wi ndax dafa mel ni phénomène mondial la. waaw hémorroïde moom ndey ji siti la da ngay dégg nga xam ne ñaan la lekk patak toogaay bi yàgg te am na ñoo xam ne sax xeruñu ci pat te dal na leen siti moom mooy yàgg ci nit ki rek ba jural ko hémorroïde bu ko defee xam nga siti dafay ànd ak deretu doomu aadama bi bu ko defee bu ànd ak deret ji mën naa diisal deret ji ba ni mu war a dawee du ko dawee nga xam ne léegi day am foo xam ne fa lay wàcc ndax hémorroïde xam nga dilatation la boo xam ne dafay nekk ci anus bi léegi foofu mu am dilatation bu ko defee mel lu funki gonflé génn naju léegi deret bu dis moo nekk deret ji moo wàcc foofu. mais lan moo tax ñu ne la plupart ku am hémorroïde am siti rek ngóora gi ñëw na ñàkk ngóora bi maanaam néew kattan bi foofu laa jëm mu nekk loo xam ne lu doy waar muy phénomène mondial néew kattan bi moom sëñ Babacar lëmbe na jamono gi waaye nag ñu ne da nga ci yor lu yéeme sëñ Babacar tam xaw ma nag loolu sa secret fan la ci wàllu impuissance néew kattan. wàllu impuissance sexuelle moom. sant nañ ci yàlla bu baax a baax ndax itam lu ñu gëstu la bu baax a baax ba xam ci loo xamante ne nii lu wér la moom benn fan lañ ci traité nit ki am impuissance bu ñëwee benn fan mu deñ bu ko defee léegi nga xam dafay topp traitement bi continuer ko ndax impuissance bu jàppee nit ki mën naa jéem guddig lëmm soxnaam lu ne mu daj ko day mujj daal di découragé rek daal di koy wan ginnaaw bu ko defee waa ji moom itam wane ginnaaw nga xam ne day dem ba day yàq couple yi am ñoo xam ne nii fi mu ne nii fu mën a am érection nii maanaam yëkku seen xel yëkku seen xel nii ba am érection ba nga xam ne léegi ànd ak seen soxna moo des fi ñu jógee ak fi ñu jëm diggante même bu dee ay cersa sax balaa ñoo egg mu wàccaat te bu wàccee lu ne den ko jéem lu ne den ko naan du tee mu mel ni rek loo xamante ne nii dafa grâce de see nekk dara duñ ko mën nga xam ne góor ñi mu dal te fajuñu ko day mujj ndax dafa maanaam damay wax ne tële du tëb rek dal góor am na signe ay alerte yu muy def ba pare benn nit ki su fekkee ne su seeyee ba daanu balaa mu mën a seyaat ab diir bu yàgg wala ay fan ci lay door a yëgaate boppam na xam ne tëleen ko yor mu faju wala guddig lëmm nga nalaw bu bët set te yëgoo sa bopp loolu góor gu mu dal na xam ne tële yor na ko mu faju wala maanaam bëri lu muy am dysfonctionnement bëri loo xam ne day bëgg di sëy muy jafe nga xam ne bu ñu dem ba nga xam ne bu ñu naanul dara rek duñ mën a sëy nga xam ne tëleen ko yor mu faju wala dem ba nga xam ne saakar dafay dellu am ñoom maanaam néew kàttan jàpp na leen ba nga xam ne seen saakar dafa dellu ba mel ni comme xale bu ñu simmee ko woon tey dañuy mel ni comme liir wala comme xale boo xam ne juróomi at la am loolu moom mooy faiblesse sexuelle bu avancé ak ñoo xam ne dañuy jàpp ba nga xam ne seen bul yi maanaam doon ñu gure yi da koy peeral ba nga xam ne bu ñu simmee ko woon dañuy mel comme pas comme koo xam ne dafa am 70 ans te fekk xale yu ndaw la ñuy doon loolu impuissance da koy def yëpp bu fekkee daje na ci doomu aadama bi rek léegi nag tële daal di dikk. d'accord sëñ Babacar loolu yëpp bu amee itam dem ba tollu phase boobu ndax nekkul loo xam lu xaw yéex la pour mën a dellu soit ci jamono. waaw loolu maanaam xaw naa yéex ci nga traité ko waaye dina wér waaye da nekk traitement boo xam ne gàtt 1 mois et demi lay doon. donte le garab bi lay faj moom bés bi nga ko jëlee rek war na la war boppam. képp koo xam ne nii yaa ngi traité wu
garab bi la war a faj premier jour bi nga ko jëlee rek daf lay wan boppam. da lay wan ne la carrément maa lay faj. mbokk yi ni ñu leen ko waxee ba léegi rek ñuy ànd ak Serigne Babacar Diop mbokk yi di yëngu ci wàllu asrar waaye ci wàllu pajum cosaan ak aada mbokk yi di leen ko fàttali lu am solo fii ci rond point case bi boo ñëwee ba ci amoo de numéro yaa ngi noonu rek di ko affiché rek ndax askan wi itam di ko yittewoo 77 755 24 24 wala 77 864 25 89 Serigne Babacar fi may jëm rek muy wàllu prostate ñu bëri nga koy tudd waaye dégg am na ñoo xam ne tudd bi rek lañ ci am na ñoo xam ne naam xam nañ ko waaye dañ ko desee xam nga ñëwee ñu tuuti lan mooy prostate. waaw prostate moom feebar la boo xam ne mag lay gën a dal nga xam ne hypertrophie lay doon béni de la prostate bu dalee góor tuur ndoxam du àgg mukk buy tuur ndox dafay dagg walla bu taxawee di saw bu sawee tuuti rek mel ni comme saw mi jeex na dara dootu génn waaye ba tey day des ci biir xam nga prostate organe la bu nekk ci doomu aadama organe boobu su demee ba nekk hypertrophie ba rëy ba nga xam ne léegi am na déformé wu na ba nga xam ne léegi malformation la ci lay nekkee ci lañ koy wax feebaru prostate nga xam day nekk saw bi léegi bu najee saw bi fi muy jaar pour génn day fatt ba nga xam ne tuutay génn li war a génn lépp du génn léegi nga xam ne saw bi day fekkante foofu nga defee yàgg taaje bi mu yàgg taaje day dem ba foofu mu nekk day nëx bu demee ba nëx mën naa dem ba nit ba nga xam ne nit ki buy saw bi day changer couleur mën na génne lu mel lu xonq wala lu marron wala yooyu boo àggee foofu nag mu ngi am risque cancer waaw. waaw mais loolu ndax góor rek lay dal wala ndax day dal jigéen. prostate góor rek lay dal parce que organe boobu ci góor rek lay nekk du nekk ci jigéen. mais traitement moom bu demee am na ñoo xam dañuy dem bay wax ni dañuy jël ay sonde pour mu ñu mën a sondi pour mën a dem tuur ndox est-ce que bu eggee ci phase boobu nekkul loo xam ne lu trop tard la pour mën koo traiter. phase boobu moom nit ki bu fa xasee agsi parce que feebar yu bëree bëri bu ñu ko opéré gul dina am traitement yoo xam ne dina ko faj ci lu gaaw mais bu àggee ci di jël sonde itam du tee garab yi ñu lay jox dana ko mën a déboucher incha allah léegi nga gis ne tam am na ñoo xam ne prostate bi ñu amee day tax duñu mën a téye seen saw lal bi ñu tëdd dañ koy saw ba mu fees wala duñu mën a téye seen saw duñu mën a téye liggéey duñu mën a def dara ndax bu ñu safee saw dañuy jekk saagar mu génn duñ ko mën a téye loolu tam feebar la boo xam ne prostate da koy def. mais moom loolu traitement am fii tey ci sa cabinet bi nga xam ne toll nga ci mu mel ni tam nekk na tawat bu complexe surtout tam mag ñi ñu ci bëri seetlu nañ ko ci mag ñi loolu naka ngay jëflante ak ñoom. waaw loolu du question mag rek lay dal day dee sax xale day dal xale am na sax ñu koy jaawale ak soppis moom xale dana dal xale comme dana dal mag mais soppis mooy gën a dal xale yi gis xale boo xam ne dana la sëñ bi man prostate laa amee day dégg prostate yaakaar ne prostate moo ko dal bu ñëwee daan na la man prostate laa amee boo ko nee nu mu lay def mu ne daf ma day fatt su may saw du ma mën a saw wala day tas wala parfois sama kanam bi dafay tooy wala parfois day am xet fekk loolu soppis moo koy def soppis tam ñun maanaam dañ koy faj ci maanaam li ñu lay jox du génn une semaine mu wér bu dee soppis la li lay jox du génn une semaine mu wér bu dee prostate itam boo toppee traitement bi incha allah da nga koy saw ba mu set maanaam kii tilim bi nekk foofu taaje yëpp ba nga koy saw ba mu génn waaw.
jërëjëf sëriñ Babacar Diop yaakaar naa loolu leer na xam naa ne waxtu bi mooy dab ndax yow sunu jotaay sax xajul ci wax ma la sax ci ñaari waxtu waaye fi ma jëm hépatite tamit moom nekk na loo xam ne muy jàngoro joo xam ne ñu bëri tamit xamuñu ko te moo ngi indi loraange lu bari mu nekk loo xam tamit lu gaaw a wàlle la tam ñu ñëwaat tamit ci hépatite ci ñi nga xamul nan lay manifesté wu ci nit ki pour mu xam ni man mii am naa hépatite waaye balaa ñuy sori lan mooy hépatite B. waaw hépatite B dafa am bu ñuy wax actif ak inactif. am boo xam ni ki da koy judduwaale yaayam da koy am wàllu ko nga xam ne nag boobu moom inactif lay doon du manifesté wu benn yoon waaye bu demee te hôpital bu ñu xoolee dañ koy gis am boo xam ne actif la ni muy manifesté woo boobu dina war a nit ki mel ku grippé nga xam ne lu gën a bëri sax am na ñoo xam ne ñu ngi jëlee hépatite bu dee ci tubaab bi moom naan sàngar bopp moo leen koy jox mais bu dee comme suñu dëkk yi moom nit ki mën na am sibiru bu chronique yàgg ci moom ba mu yaakaar ne wér na mu dem ba nekk pays nag moom mooy jur hépatite parce que pays du àggul ci laal foie bi bu demee ba laal foie la ñuy wax ne hépatite léegi nga xam ne sibiru lay doon moom mooy liir bi waxambaane bi moom mooy pays hépatite nag mooy seen kilifa léegi nag hépatite boobu moo xam laal na foie nit ki moo xam laalu ko garab bi nga xam ne moom lañ koy jox dafay raxas foie ba mu set hépatite bu jàppee nit ki fi nga xam ne moom moo tolloog fi resam nekk da nga gis day def ni taf tëf ba pare boole ko mën naa dem ba jaune ay bëtam day mettam biiram day jàpp di ginnaaw gi day am insomnie guddi gi du nelaw balaa mu mën a nelaw rek bët di waaj a set tayaloo yaram bi boole ko day dem ba gémmiñam dafay lewet buy sow day jaune hépatite da koy def nga xam ne bu xësee ñaay day mel ni fas woo xam dafa rëcc lu ko téye yombul te man bu fekkee waa bitim réew yi may woo ñoom bu ñu demee seen médecin yi war koo traité dañ leen wax ne leen tant que nekkul lu actif mun ñu si intervenir te bu nekkee actif nag boobaa day mel ni fas wu rëcc téye ko dootul yomb kon laata ngay xaar mu actif traité ko waaw. yaakaar naa loolu leer na sëriñ Babacar Diop yaakaar naa moom li ñuy faral di wax rek mooy aussi surtout jàngoro da nga koy weer rek balaa ëllëg itam mu lay weer yaakaar naa ni noonu la biir réew ràññee bu baax a baax ak biti réew macha allah ci liggéey bi nga xam ni yàgg nga koo def itam xëy na tey li askan wi di jooy tuuti rek mooy parfois jafe jot bi xëy na sa toog léeg-léeg moo dul bari lool ci diwaan bi nga xam ne tey fii nga nekk fii la ñu la fekk sa résidence di fii ci diwaanu Ndakaaru waaye itam di leen ko fàttaloo ba léegi rek mbokk yi téléphone yaa ngi noonu rek affiche ci baaru écran bi fi ma jëm rek sëñ Babacar comme waxtu bi ngi dox jigéen bi nga xam ni mënta am doom ak góor bi nga xam ni mënta am doom te lu ne def nañ ko xëy na léeg-léeg nga dem ci ñoo xam ne dañu naan la dem naa ci traitement bi dem sax ba l'hôpital gis nañ xool nañ ma mais xam nañ ni li ma tere am doom gisuñu ko ku góor ki tamit fazalika tamit wax mën na am kaame moomu loolu tey lan moo ciy pexe. waaw xam nga mbiru am doom moom jigéen ñi nga xam ne am nañ ko te dem ci sëriñ dañ leen di wax naan leen rab la moom Sénégal moom amal nañ ak rab yi trop parce que lu dal nit ki rek ñu ne ko rab moo la jàpp moo tax daal war nañoo jégalu rab yi ndax sonal nañ rab yi trop day gis góor boo xam ne jigéen boo xam ne day ëmb muy dañ te fekk ne da tax muy ëmb muy dañ sax xëy na si jëkkër ji la jëkkëram la man yoom normalul bu ko defee am na feebar yu bëri yoo xam ne bu dalee góor da koy tee am doom am na comme feebar yu bëri yoo xam ne bu dalee jigéen tam da koy tee am doom lu mel ni bu am kyste ovarienne wala bu amee fibrome wala ay trompam bouché wala mu amee ndoxu siti ak hémorroïde bi ma lim sànq ci ginnaaw yooyu yëpp mën na téye jigéen ba nga xam ne du am doom wala infection su bëree lu muy dal jigéen rek da koy tee am doom te infection góor ñi ñoo koy am parfois wàllu ko jigéen ñi parfois bu fekkee ne tam nit ki góor yi nga xam ne seen sperme dafa yàqu baaxul ndax am na feebar yu bëri bu dalee góor day yàq sperme lu mel ni ay varicocèle oligosperme azoosperme aténosperme yooyu yëpp bu dalee góor dafay yàq sperme nga defee buy sëy soxnaam fu mu toll di am infection bokk na si ni nga xamee ne góor bii kat maanaam baaxul su fekkee dafa oyof trop wala couleur bi changé wala bu sëyee ba pare bu nee soxnaam bu jógee di sangu lépp tuuruwaat
loolu day wane ne man ñu baaxul nga defee góor yi nga xamante ne nii am nañ problème am doom ñun am nañ traitement boo xam ne bi asnilaahi taala képp ku ñëw si ñun buñ la traité di nga am doom si kàttan suñu borom. waaye sëñ Babacar li ma jaaxal waxtu bi dab nañu te gis nga asraar bi sax laal ñu ci lenn ci benn simili yaakaar naa bu ñu ko mënee may sax rek nga wax li ngay tënk xëy na du ñàkk ñu ñëw développé waat yaakaar naa askan wi dinañ la topp ndax njariñ gi nga xam ne gis nañ ko ci yow loolu rek metti nañu ndax waxtu bi dab nañu xëy na ci simili sax matatul noonu wàllu ñaan yàlla lan ak lan ngay traité ginnaaw ci war nañ ko mën a développé waat suñu yeneen jotaay. wàllu ñaan yàlla moom nit ñi bu dee Sénégal fii moom nit ñi seen jafe-jafe yëpp ubbeeku la bu dee jigéen ñi tam ñàkk am jëkkër ubbeeku nag moom buñ ko waxee bu nit ki ubbeekoo bu dee liggéey dina am te liy waral nit ki tëju benn rab cat wala liggéey ñett yooyu la te bu mu ci mën doon dañ koy sekk ni dégg bismillah. sëñ Babacar Diop tabarkàlla su kontaan nañ ci yow tamit disponibilité bi ñu may ngir askan ngi mën a jariñoo ku xam sañ ku la xam dëgg-dëgg xam ne itam njariñ dañ ko fi fekk bu baax looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo di wax waaleykum salaam wa rahmatullah di leen dox dig daje ci yeneen jotaay di ñaan yàlla wàcce fi xéwal ak jàmm wàcc ko si àdduna bi yëpp waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi gis ngeen ko itam muy Serigne Babacar Diop mbokk yi macha allah sunu borom baaxal ko loolu ci wàllu ñaan yàlla asrar waaye itam ci wàllu pajum cosaan ak aada tey ñu fekk si waatoon ko tey ci jotaayu kàggu mag ñi muy li nga xam ne macha allah da ko xel ngir jox ko askan wi ñu fekk si ko tey fii ci résidence am boo ñëwee ba ci rond point case bi ci amoo 2 en face kër chef de quartier bi numéro yaa ngi noonu rek di affiché ci baaru écran bi 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89 mbokk yi moo ngi noonu rek yéen ñi ko yittee rek bu leen ñëwee incha allah xaw a jege si rek da ngeen ko daal di gis waaye itam ni ñu koy waxee itam toogam bariwul lool ci wàllu présentation bi Mouhamadou Lamine Muntaka ci wàllu caméra bi réalisation bi ak ci wàllu éclairage bi ak montage bi Biggi Ba di leen jox dig daje ci beneen jotaay incha allah ak Serigne Babacar Diop di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itteel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti